rahmaani rahiim auzubillahi mina rajiim wala hawla wala quwwata illa billahi nasim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen bokki jullit yi yéen bokki taalibe yi xarit yi ak soppi man Serigne Mansour Ndiaye ibnu Cheikh Sidi Alaaji Aliou Ndiaye Misra Aliou Ndiaye maa leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax di leen ndokkeel ci xan mi ñaan yàlla jàmm ak yokku rek yàlla may ñu ko xam jàmm te yokku rek waaw xam jàmm te yokku rek di yëgle nag comme niñ ko daan defee at bu nekk suñ bàccam gerte mi ci tool yi Misra Aliou Ndiaye ak tool yi sa kër Aliou Guèye sàkk ko nag képp koo xam ne mën nga liggéey waaw te yàlla may la wér waaw boo teewee danañu neex sant nañ ñëpp góor a jigéen jàpp mbàcc ak mbees waaw am na it yeneen yoo xew ci jamono muy machine mbàcc yi képp taali boo xam ne am nga ko waaw soo ko mënee indiwaale it nga indiwaale ko rek yëpp gën a gaaw waaw dañoo bëgg nag bépp machine mbàcc boo xam ne am nañ ko boo xam ne ñëw na moom na jàll kër Aliou Guèye waaw ndax moo gën a sori waaw bu ñu fa dajee rek mu kii ku amee mbàcc loxo nga ñëw sëñ ci Aliou Ndiaye waaw fa tabarakallaahu waaw ndimbal lañ ci ñaan nag ndimbal lillahi wa rasuli di ko ñaan taalibe yi ak xarit yi ak soppe yi waaw par ñaanal leen yàlla ngeen ñaanal ñu yàlla faj xaaju yi def ñu jàmm àdduna ba àjjana di am ci nawet mu néew bëri ñu móoroo ko ci jàmm borom métier yàlla barke seeni métier borom bayteef yi borom nappkat yi ak borom oto yi ak yëpp commerce yëpp yàlla ubbi leen ak kenn ku ne sa métier gannaaw na xarul yàlla rek yàlla taxaw la ci dimbale la ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw mbàcc moom dañ ko def barkelu rek barkelu ak taalibe yi ak xarit yi ak soppi yi ak gisee bi ak dindi namante fa rek waaw fa tabarakallaa loolu la waaw moo tax ñu yëgle ko nii waaye fa tabarakallaa beneen dimbal mënoon na ci am waaye nag doomu aadama moom li nit ñi miin ak li leen xéene ak li ñu xéene seen bopp rek moo gën a moo waral ñu gën a xoote mbàcc mi tabarakallaa ndax ñëpp a ngi koy séentu te yàlla dogal na xam ne luñ mën a bàcc waaw am na luñ mën a bàcc waaw yàlla dogal na ko waaw yéen nañ ko mën a jàmm rek waaw ñu ngi woon ñëpp di sant ñëpp bàyyiwuñ kenn di sàkku ñaan nag ci kilifa yi yëpp góor ak jigéen ñu ngi sàkku ñaan ci ñëpp yàlla may ñu jàmm te def jàmm ci réew mi ci barke Rasulullaay waaw man la sëñ Mansour Ndiaye ibnu Cheikh Sidi El Hadji Ndiaye Misra Aliou Ndiaye taalibe sëñ Fallou Touré waaw maay xoote mbooloo mbàcc ak bees ak roñ waaw waaw fa tabarakallaahu ku jege sëñ Aliou Ndiaye nga ñëw sëñ Aliou Ndiaye waaw koo xam ne jege nga ko Aliou Guèye nga dem ko Aliou Guèye waaw tabarakallaahu mbàcc ak mbees waaw ñu ngi sàkku yi nag képp koo xam ne am nga machine yi mbàcc te manque nga ñëw may ñu loxo waaw yàllaa ko xewal ci jamono fa tabarakallaahu asana xale xii yéen nañu ko yàlla yombalal ñu yëpp yal na saawaan ci réew mi bëri ci réew mi te yàlla may ñu ñuy bàcc da ko jaay ci jàmm ak sago ak dugub ak gerte lépp ak mboq lépp lu manqué ci nawet bi nag yéen ko yàlla xàggalee fanu gudd ak wér gu yaram ak tool yi bëri ay millions ay milliards ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala muxtaar asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu Serigne Mansour Ndiaye Misra Aliou Ndiaye ma doon sàkku ndimbal ci jullit yëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi yéen ko teewee di wax na jërë ngeen jëf ku jot audio bi rek nga joxeel ma ko waaw nga tasaare ko fa tabarakallah waaw jërë ngeen jëf asalaamaaleykum daraja Cheikh Sidi ay mandaw